bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba sëriñ Abdullahi Jaane radiyallahu taala anhu bi sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaaralahu nekkee ci géej gi daa mësa julli ci ak ngeer julli gi yor yor daa di wax ngeer gi yaay sama seede ci sama jébbalu bu ma faatoo te sëriñ bi dikkul bi sëriñ bi ñëwee muy jébbaluwaat sëriñ bi ne ko ba ngeen jébbaloo du tey ba ngeen tàllalee seen loxo ca ngeer ga noo ko nangu woon mu daal di laaj sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu ndax mën naa nangul ñiy jébbalu ci moom sëriñ bi ne ko ku jébbalu ci yow nangul ko te digal ko daa di yéemu lool li tax sëriñ bi di yéemu nee nañu mooy jébbalu gi ñu tàmbalee jébbalu ci moom te gisu ko loolu danañu fàttali baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarida ndegeem moom sëriñ bi nee na bi muy jaayanteeg yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama gisu ko ci ay bëtam ci ab xol la ko defee ndax maneef naa jébbalu ci sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu fi mu ne nii mën naa nekk bu baax waaye ki koy man mooy koo xam ne pas-pasam ak xam-xamam mate na ko ku amul pas-pas bu wér ak xam-xam bu wér bu ànd ak jëfe yaakaar naa du ko man sëriñ bi nag fi mu ne ay xasiidaam daanaka ñooy jëmmam ndax boo leen di jàng day daal di tàmbalee ànd ak yow ci jëf yi ak wax yi loo ci gën a sax muy gën a ànd ak yow ci defaral la ak yéwénal say mbir doonte gisoo ko man ngaa dem ba boo ko gisoon doo wàññi dara wala nga koy yokk yàlla na nu sëriñ bi dollee dimbali taw feexal ñu gën ñoo saxal ci ay xasiidaam